wa salaamun ala ibaadihi alladina stafa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ak képp ku sunu kàddu di àgg ci moom, di ñaan koor gi nga xam ne noo ngi koy bëgg a génn, yàlla nangul nu ko te defal nu ci lim ci dige, di ko ñaanit mu fekkalawaat nu ko ay yoon ci ak wér akuk tal. di ñaanit jotaay bii mu defal nu jàppandal ba nu wax fi lu jub te am njariñ, defal nu jàppandalit ba lu am njariñ ci wax ji nu mën koo jariñoo. Sëriñ Cheikh. jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. kon laaj bu ñu njëkkee day laaj mu ne lan mooy atteb jigéen joo xam ne boroom këram dafa faatu fekk mi ngi woon ci idda, boroom këram da koo fase woon muy iddawu laata muy jeex boroom kër bi faatu. mu ne ndax day continuer idday passé mi wala boog day tàmbali li ñuy tuddee tënj. waaw, ki nga xam ne boroom këram dafa faatu fekk mu bàyyi woon ko ba mu nekk ci idda, ndax day wéyal idday ku ñu bàyyi wala day jàpp idday ku fi boroom këram jóge. mi ngi aju rek ca idda ja. bu dee idda la joj, boroom kër bi mën na caa dellu ginnaaw, mën naa dellu ginnaaw ci biir idda ji. bu dee idda ju mel noona dañ naan kon sëy bi dogut mi ngi fi ba léegi. idda ju mel noona kon li fekk muy jeex sëy bi dogut. kon bu boroom këram noppaloo woon tam ne ci idda ju mel noona day jàpp idday ku fi boroom këram jóge, ndax ba léegi mooy boroom këram. bu dee nag idda la joj dellu ginnaaw munta am ca biir idda ja, loola kon day passé mu dog. kon sëy ba daa dog ba noppi moom bu xasee dog ginnaaw dellu ginnaaw mënu caa amati, kon mooy sëy ba dog na. kon bu ka nekkoon boroom këram léegi nekkatul boroom këram ndax sëy bi dog na, waaye ka nekkoon boroom këram bu génnee àddina itam day wéyal idda jam nekkoon rek, ndax bi mu ko fasee rek bu dee passé la moom day tax sëy bi dog ci saa si, kon day wéyal idda jooja. bu fekkee nag passé la moom taxul sëy bi dog ci saa si, ndax boroom kër bi sañ naa dellu ginnaaw ci biir idda ji. bu dee passé mu mel noona la kon day jàpp idda yi ku fi boroom këram jóge. lu mel ne kuñ fase woon mel na passé rek wala ñaareelu passé, kon idda jooja boroom kër bi dana sañ a dellu ginnaaw ca passé ma lu jiitu idda ji jeex, ndax sëy bi dogut. bu boroom kër bi génnee àddina ci biir idda jooja itam day bàyyi idda jam nekkoon te tàmbali idday ku fi boroom këram jóge. suñu Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ñu leb am marchandise moo xam ne buñ koy fay dañ koy fay xaalis. loolu de xëy na da koo waxee noonu, waaye buñ ko seetloo rek mooy kon ku jënd te du fay ci saasi, jël na lim jënd waaye du fayegun ci saasi. loolu luñ xam la mooy njaay moo xam ne njëg gi duñ ko joxe ci saasi, ci kanam lañ koy joxe. loolu luñ xam la, dara nekku ci sëñ Cheikh. ñuy jaay ka jënd, kii jënd mën naa déggoog kii jaay ci ne ko nag njëg gi fii ak weer laa la koy jox, wala fii ak fukki fan wala bi sàngam. buñ ca juboo lu baax lay doon, njaay mu wér lay doon tam sëñ Cheikh. kii mu ne ndax bu fekkee dañuy fas ab sëy am na ay laaj yoo xam ne dañ ko war a laaj ci diggante ñaar yi ñu bëgg a boole, wala ndax am na ay aaya yoo xam ne dañ ko cee jàng. waaw bu dee lu munta ñàkk de, lu ñuy jàppe lu munta ñàkk moom du ca am ca yooya. lu munta ñàkk moom ci pas-pasub sëy moom mooy diggante kii ñaan ak kii maye rek ñu déggoo, kii ñaan kii maye wala kii maye ki bëgg nangu. loola rek mooy lu ci munta ñàkk.
leneen nag lu mën di doon rek lu ñuy def la xëy na ngir am luñ ci jublu waaye du doon lu ci munta ñàkk kon amut ay laay yoo xam ne mënuñ ko ñàkk jàng amut itam yeneen wax yoo xam ne day lu munta ñàkk ay laaj yoo xam ne mënuñ ko ñàkk laaj it duñ ko wax xëy na dañ naan daal kii maye war naa baax na ca mu gëstu ba xam ne ñii sañ nañ leen a maye maanaam pas-pas bi ñu bëgg a fas luñ maye la luñ sañ la loolu nag bu dee ay laaj mooy tax mu xam ko mën na koo laaj bu dee neen la koy xamee itam li am solo rek mooy mu fexe ba xam ko moo gën donte dëgg-dëgg nag sax waru-garu ñaar ñu ko seq la ñaar ñu ko seq dëgg-dëgg ñoom ñoo war a xam ndax sañ nañ leen a maye wala déet waaye kii mayee nag ngir lu gën a wóor moom it mën naa fexe ba xam moom it ndax ñii ñu war a maye lañ wala déet moo xam ci laaj la koy amee moo xam ci leneen la koy amee suñu Cheikh. kii mu ne benn waaye ngi ni boo xam ne dafa yore doomi jiitle ji nag takk soxna ba wàcce ko ndax moom mën naa wëlbatiku takk soxna soosu nga xam ne doomi jiitle moo ko fase. waaw man na ko sañ na ko mooy yoon moom may na ko yoon may na nit mu takk ko doomi jiitleem masoon a yor doomi boppam la munta takk ku masoon a yor alxuraan bi mu koy wax da ko leeral bañ xam ne doomi bopp ma tax ñuy wax waaye doom jeneen taxut ñuy wax wa halaa'ilu abnaa'ikum alladina min aslaabikum mooy kon seen doomi bopp wala seen sëtub bopp koo xam ne ci yéen la soqi ko di doom wala muy sët wala muy sëtaat lu mu sori waaye koo xam ne nag dañ koy tudde doom waaye soqi ko wut ci yow kooka bu tàggook soxnaam nit ki dana sañ a denc soxna sa doomam jooje ma soon a yor doomi jiitle wala doomi mag wala doomi rakk wala yooyu yëpp sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kii mu ne benn waaye ngi nii boo xam ne dafa yor këram wax benn waaye na ko jaayal ma ko ci nangam ci lu mel ne 3 millions waaye dem jaaye ko nag lu ëpp loola ndax comme la delloo ko ci njëgg moom sañ na koo jël moom mi ñuy jaayloo. bu dee noonu da ko waxee day kon sañu te jël la ca dolliku bu ne ko jaayal ma ko ci nangam moom mu jaaye ko lu ëpp loola sañu te jël la ca dolliku bu ne ko woon nag jaayal ma ko man bu ma ci amee nangam baax na lu ci topp yaa ko moom boobaa la ca topp moom moo ko jox ndigal moo ko may waaye bu ne ko jaayal ma ko nag kon moom joxu ko buntu mu amee ci dara moom lu dul da koy jaayal rek bu ko jaayalee ca lam ko waxoon baax na bu ko jaayalee ca lu ëpp lam ko waxoon tam da koo war a jox ndax joxu ko ndigalul lu weesu jaayal ko bu ne ko woon nag nangam laa ci bëgg boo ci amee lu ko ëpp lu ca topp yaa ko moom boobaa dana ko sañ a jaaye lu ëpp ba noppi la ci topp mu moom ko jox ko moom lim ne woon bu ko ci amee baax na suñu Cheikh. kii moom ci alquran lay laaj mu ne laaya ji sunu borom wax ne wala taakulu mimma lam yudkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum mun dafa bëgg ñu firil ko laaya jooju. waaw laaya jooju day ci suuratul An'am la nekk saarul An'am ni ñuy firee nag mooy dafa wax ne bu leen lekk kon dafa am lu muy tere ñu lekk ko loola mooy maa lam yuzkar ismullahi alayhi am na ñetti piri nag yuñ ko firee firee nañ ko li muy firi ci kaw gi rek mooy loo xam ne bañ koy rendi tudduñ turu yàlla loolu lay firi ci wax ji ci kaw gi loolu lay firi moom am na ñu ko firee noonu nga xam ne kon lu ab jullit rendi te tudd turu yàlla ba mu koy rendi
duñ ko lekk buñ ko firee noonu waaye am na ñu ko firee rek ne mooy bu leen lekk lu ñu rendi wut nga xam dañ ciy déggee ne lu ñu rendi wut lañ tere jullit nag buy rendi digal nañ ko mu tudd turu yàlla waaye du ne buñ ca tuddul turu yàlla rek sañee su koo lekk te loolu tam am na yu bari yuy wone loolu yuy wone ne mën nañoo bañ a tudd turu yàlla ci mbir bañ koy rendi tañ mën koo lekk am na ñu ko firee noonu ne kon mooy lu ñu rendi wut am na ñu ko firee it ne mooy lu ñu tudd leneen lu dul yàlla muy lu ñu rendil leneen lu dul leneen ku dul yàlla lu ñu rendil ku dul yàlla lu ñu rendil lu dul yàlla ñetti prix yépp firee nañ ko ni mel na ne nag ñaar yu mujj yi xëy na firee ko ni mooy gën a dëppoo ak yeneen tegtal yi mooy firee ko lu ñu rendi wut walla firee ko lu ñu rendil ku dul yàlla lu ñu rendil lu dul yàlla waaye lu ñu tuddul turu yàlla rek moom firee ko day am yeneen yi wane ne moom sañ nañoo lekk lu ñu tudd turu yàlla ndax yonente bi am na ñum wax lu mel noonu ku fàttee tudd turu yàlla mu ne ko booy lekk kon tudd ko ak yu mel noonu kon daal mënees na ko firee lu ñu rendi wut mënees na ko firee itam lu ñu rendil ku dul yàlla am na ñu koy firee it lu ñu tuddul turu yàlla bañ koy rendi rek waaye jàpp naa ne yeneen ñaar yële nag ñoo gën a déggoo ak buñ ko booleeg yeneen tegtal yi nga xam ne ñëw nañu suñu Cheikh. kii mu ne kuy joxe azaka ndax dagan na mu jox ko ay magam yu jigéen wala rakkam yu jigéen yu nekk ci ab sëy. waa jigéen buy sëy borom këram moo ko war a yor bu fekkee borom kër ba mën na boppam mën na leen a yor kon jigéen ñooñu duñ leen jàppee ñu ñàkk jigéen ju am borom kër bu ko mën a yor duñ ko jàppee ku ñàkk bu fekkee nag borom këram moom ci boppam moo ñàkk dafa ñàkk ba mënu koo yor mooy mënta li ko war ci moom lépp daal mënu ko jigéen ji itam mënalu ko boppam bu boobaa yeyoo nañu jox ko asaka ndax ku ñàkk lañ ko jàppee boobaa amut lu mën a yore boppam te borom këram itam mënu koo yor waaye bu fekkee borom këram mën na koo yor nag moom bu amul dara itam tax ñu jàppe ku ñàkk ku yeyoo asaka ndax borom këram moo ko war a yor kon daal mi ngi aju kon ci Serigne Cheikh ci ndax borom këram mën na koo yor wala am na am bu ko may mu yor ko te na mu jaadoo bu demee noona kenn du ko jox asaka moom jigéen ji bu demee wut noonu nag danañ ko sañ a jox asaka ginnaaw day mag wala rakk nag boobaa day gën a yey ndax mbokk jox asaka mbokk moo gën a yey jox ko ab jàmbur bu dee mbokk mu ko yeyoo te itam ngeen bokk nekk nga xam ne nekkut feneen ngay weesu ñi nga nekkal di dem di ko yëpp kon bu dee mbokk moo nekkal te mu yeyoo asaka jox ko moo gën a yey di ko jox ab jàmbur suñu Cheikh. jërëjëf Serigne Cheikhouna kii mu ne yenn chauffeur yi bu fekkee ne xeexu dafa am lu mel ne ki màggal wala gàmmu dañuy yokk paas yi ndax dañuy wax ne bu ñuy dem danañu yàpp waaye bu ñuy dellu si duñu yàpp dara mu ne ndax kon su boobaa dina dagan ñu yokk paas yi ngir lay woo. waaw loolu de bu fekkee loolaa tax lu yenu maanaam mi ngi ci ndax it kuy liggéey da nga cey bëgg amee dara ku yor otoom di yóbbu nit ñee koy indi da cey bëgg amee dara bu fekkee buy dem dana am ñum yóbbu waaye buy dëppaat du mu am ñum yàpp boobaa du yem ak boo xamee ne buy dem dana am ñum yóbbu buy dëppaat dana am ñum indi boobaa kon ñan na maanaa mu def luy tax ba ñàkk am ñum indi du ko lor ñàkk am ñum indi du ko lor loolu nag mën naa am mu yokk tuuti ci lim doon laaj dana ko may waaye boobaa nag mu def ko ci lu jaadu bañ a jàpp rek ne nit ñi amuñ pexe mënuñoo ñàkk a dem kon lu ñu leen teg danañ ko tegoo bañ ko jaar foofu waaye jaar ko ci nekkat
da koy def ngir bañ a loru da cee teg kon loo xam ne dana tax ba du loru rek nga xam ne mën naa bañ a séentu sax kon am bénéfice ba mu daan am ndax xëy na bu ko bëggee am dana diis ci nit ñi mu ne kon mën naa fexe daal ba du ci loru rek teg ci luy tax ba du ci loru waaye nag bu mu ci teg lu bari loo xam ne daa xam ne nit ñi amuñ pexe rek tax mu teg leen ko kon bu demee ne dara du ca nekk bu fekkee nag da koo teg nit ñi ngir xam ne amuñ pexe rek loola moom bu dara xewe bu dara xewul yépp moo ci am nekkut lu jaadu nekkut lu baax sëñ Cheikh. kii moom day laaj lu jëm ci muurum koor mu ne lan mooy muurum koor ak nu muy toll ak kan la war ak ndax dagan nañu génn ko ci xaalis. lan mooy muurum koor moom mooy li nu bokk xam te mooy buñ demee ba ci jamono yii koor gi di jeex li ñuy génne di ko jox ñi aajowoo ndimbal li ñuy génne di leen ko jox te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko wax ne dana baax ci ki ñu koy jox dana dox digganteem ak muy ñaan ak a laaj ci bisub koor bi nga xam ne bisub mbégte la war a doon ci ñépp dana laabal itam ki koy joxe dana laabal it ki koy joxe kon loolu mooy muurum koor nu muy toll dañ koy génne ci dund bi ñi ëpp ci waa béréb bi di dunde waa béréb bi li ëpp ci seenub dund ci lañ koy génne dañ cee génne nag lu tolloog li ñu ñeenti bar ci loxo natt lii ñeent koo xam ne du loxo buñ naan loxo bu rëy la du loxo buñ naan loxo bu tuuti la loxo bu digg doomu kon loxo yu digg doomu ko ci natt yent yu toll nii loolu lañ ca war a joxe loolu nag buñ ko nattalee ci li ñuy peese du sori 2 kilo ak genn wàll bu dee ceeb wala dugub muy suuna du sori 2 kilo ak genn wàll kon ci cosaan lu toll noona la ñuy génne ki koy génne da koy génneel boppam génneel ko itam képp koo xam ne moom moo ko war a dundal loolu kon mooy ni muy toll kan lay war kii muy warit mooy koo xam ne bisu kori bi am na ci lu ëpp dépense bisu kori bi ku am lu ëpp dépense bisu kori bi kooku la war lu ci ëpp rek mën na ko caa dugal bu matee lépp baax na bu matut lépp itam mu dugal ko ca xam ne loola la ca mën a dugal ki amut nag lu ëpp bisu kori bi moom waru ko xanaa dañ koy jox waaye waru ko ndax mën nañoo génne njëg gi seet 2 kilo genn wàll yooyu ci ceeb wala ci suuna ñaata lay jar ñu joxe loola ndax sañ nañ ko li doon cosaan moom rawatina ci ngir mi mooy xeet yooyu yépp dañ naan ca dund ba lañ ko war a joxe ceeb ngay natt joxe wala nga natt suuna joxe wala lu leneen lu mën doon waaye nag boroom xam-xam yi daanaka ñépp mujj nañ nangu ñuy joxe njëg ga ndax mooy ëppal njariñ léeg-léeg ki ñuy jox ko njëg gi léeg-léeg moo ko wala soxlu ci bari moo koy ëppal njariñ ci jamono jii ak ci béréb yi nu nekkee bu fekkoon ñuy joxe ñépp dañuy natt ceeb di ko jox ki ñuy jox boobaa am nay aajo yu dul ceeb bi rek am nay aajo yu dul suuna si rek te bu aajo yooyu bu ko bëggee faj nag te aajo yooyu daa ànd ci bis bi mooy tax ak feetam mat te yonente bi ni mu ko waxee woon mooy dañuy bëgg bisu feet bi ñépp ànd ci feet gi ñépp ànd ci ba bu dee sol lu rafet wala lu yees mooy tax ñu ànd ci ñu def ko bu dee seenu naan la ñuy soppi bu dee seenu ñam la ñuy soppi yooyu yépp te yooyu yépp nag li koy gën a yombal mooy jox nit ki xaalis lu mu ci bëgg mën ko caa def
waaye bu ko ñëpp joxoon ceeb day jaayaat ceeb bi ngir wut ci leneen te saa bu ko jaayee rek day wàññi ko moo tax kon jox ko xaalis dem nañ ba boroom xam-xam yépp mujj ànd ci nag ne joxe xaalis mën naa gën sax joxe dund bi ci boppam ndax mooy ëppal njariñ ki ñu koy jox te lañ ca bëggoon nag mooy lu ko amal njariñ kon la ko ëppal njariñ mën naa gën jox ko rek dund bi sëñ Cheikh. kii mu ne ndax muurum koor mën nañ koo génne lu jiitu korite gi bu desee ñetti fan nga génn ko ak ndax koo xam ne da koo génn wutoon ci heure am bu nga ko war a génne ba mu weesu ndax kooku bu ko génnee dina baax wala ndax fay day war wala déet daal ginnaaw waxtu weesam. waaw bu dee ndax sañees na koo génne lu jiitu kore gi ñaari fan wala ñett loolu sañees na ko rawat na bu ñu xoolee li doon wax léegi rek ci njariñul ki ñu koy jox lii tax ki ñu koy jox man cee faj ay soxlaam léeg-léeg bu ñu bàyyee ba bisub kori bi ñu jox ko dana mën naa xat-xataay bopp du ci mën a faj soxla ay soxlaam waaye bu ñu ko joxee li jiitu nag ab diir am na ñuy wax ne sax mën naa jiitu sax weer yépp daanaka bu weer yu dugg rek mën nañ ko joxe waaye bu dee ngir mi dañ naan ñetti fan wala ñaari fan lu jiitu mënees na ko joxe rawatina bu fekkee loola mooy tax mu mën cee faji soxlaam loolay tax mu mën a àgg ci kim jëm rawatina buñ ko doon jaarale feneen bu doon kiy joxe joxu ko kam jëm waaye daa am kum ko jox wala kuréel bu mu ko jox kuréel ba war koo joxewaat boobu moom teel ko jox kuréel ba ngir kuréel ba mën koo àggale ca ñëm jëm da cay baax moo tax kon jiital ko ñetti fan wala ñaari fan luñ nangu la bu dee nag kii ko joxewut bañ julli ba noppi kooku dañ naan bu ko amee dana ko fay waaye daa fekk mu war ko nag da koo war mooy amoon na lu ëpp dépense bisu koriteem waaye joxewu ko nag boobaa bor lay doon bu muy joxe lu mu yàgg-yàgg danañ ragal nag ndax yonent bi ne woon am na lu mu waxoon mën nañ koo ragal ku ko joxewut bañ julli ba noppi kon bu joxee ab sarax la joxe waaye du tey joxe ko mooy gën ndax lu néew kon def na lu baax moo gën bañ koo joxe jàpp ne rek faat na waaye bor lay doon lu mu yàgg-yàgg da koy joxe yàlla mën na ko caa fay itam tuyaabay ku joxe murum koor bu ko ci fayut itam fay ko tuyaabay ku sarxe ndax yonent bi noonu la ko waxee sëñ Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ku rendi ginaar ba noppi mu tàngal am ndox wala baxal am ndox dugal ko ci ngir mën koo suqi. waaw kii li am solo moom mooy jëmmi rendi gi ginnaaw rendee nag lu ñu ko war a rendee moom la ca des nag ba dama koy jëfandikoo moom moo xam li tax mu lu koy yombalal mu jëfandikoo ko moom lu mu ca def baax na ginnaaw bi mu koy rendee na ko li ñu ko war a rendee lam cay defaat nag ngir yombalal boppam na mu koy jëfandikoo bu ca àggee loola moom lu mu ci def baax na loolu suñ mutulaa moom ngeen di wax lan soode foog naa moom ngeen naan soode da koy yombalal rek nu mu bëgg a jëfandikoo yëf yi bu ca àggee dara nekku ci buñ ko defoon muy dund loola mooy doon mbugal waaye ginnaaw xas nañ ko lewetal ba noppi mbugal amatu ci muy tàngoor ak yooyu dara newu ci loolu moom da koy yombalal nu mu koy jëfandikoo rek bu ca àggee. kii mu ne jigéen kañ lay tàmbalee muuru su jëkkëram faatoo. jigéen bu fi borom këram jógee kañ lay tàmbalee jàpp idda ba mu fa jógee rek bi mu fi jógee rek idda moom li koy sabab bu amee rek fa mu amee rek fa la idda jee tàmbalee bu dee faatu borom kër ko sabab kon bi borom kër bi faatoo rek fa la idda ji tàmbalee suñ Cheikh. kii mu ne ndax li ñuy wax doomi njaalo dagan nañ ñu fal ko mu nekk imaam.
waa imaam day da ci am sart yoo xam ne wala da ci am yoo xam daal dañ ko cee taamu buñ ne taamu nag mooy bu amutoon tam du tee mu baax waaye am gi nag la moo gën mu am moo gën bokk na ci liñ ci taamu ki ñuy def ilimaan doon koo xam ne nit ñi duñu am lenn lu ñuy xebet ci moom duñu am lenn lu ñuy xebet ci moom moo xam xebet ga tege na fenn moo xam tegewut fenn moo xam tege na fenn moo xam tegewut fenn koo xam dara amul lenn lu ci nit ñi mën a xebet dañuy bëgg imaam mel noona moo tax ñu bëgg doomi njaaloo ñu bañ koo def ilimaan joo xam ne dañ koo samp ci béréb mu fay jiite ndax am na nit ñi lu ñuy xebet ci moom am na ci ñuy xebet ci moom tegewut nag xebet ga tegewut fenn ndax moom yoonam néew ci dëgg-dëgg yoonam néew ci kenn wërta xebet ci moom dara ngir lim doon doomi njaaloo ndax yoonam nekku ci moom waaye nag nit ñi seeni xel am na ñoo xam ne seeni xel moom dana am lu ñuy xebet ci moom te loolu nag la ñuy bañeel ilimaan moo tax ñu ne moom buñ ko def ilimaan yoo xam ne dañ koy samp ci béréb mu fay jiite bu ay nit daje woon nii rek nag julli jot rek ñu war a jiital kenn rek kooku moom bu ñu ko jiitalee itam dara nekku ci ndax li ñuy bañ rek mooy mu doon ilimaan joo xam ne dañ ko samp ci béréb te am lu nit ñi di lu yenn nit ñi di mën a xebet ci moom donte sax du lu tege ci du lu tege ci cëslaay lu ko jar wala lu jaaru sëñ Cheikh. kii day laaj mu ne ndax koo xam ne daal dafa génn àddina bañ denc ko nee na ñu toog ab diir ñu sulliwaat bàmmeel bi fekk na yaram mi dara sikku ci mu ne ndax loolu day wane ne moom ku texe la ak ndax koo xam ne nii faatu na suuf si lekk aw yaramam day wane ne moom ak ñàkk texe la. xam naa lu mu julde moom ku suuf lekk yaramam moom buñ jàppoon ñàkk texe la kon daanaka kenn texewul ndax loolu moom mooy aada mooy cosaan lii baax moom mooy yarami nit ñi suuf da leen di lekk loolu mooy aada am na diir boo xam ne bu ko yaram amee ci biir suuf da koy lekk mooy day seey daal li ñu naan seey day seey yax yi itam mooy mujj waaye moom it am na diir boo xam ne bu fa àggee moom it day seey loolu moom la yàlla bindee noonu la binde yaramu nit noonu ak ni mu binde suuf seen jëflante loolu lay jur kon loolu moom kenn du ci sukkandiku ba jàpp ne koo xam ne yaramam suuf da koy lekk rek daa texewut naka noonu tam safaan bi itam duñ ko mën a waxe noonu rek ne rek ku suuf lekkul yaramam rek daa texe loolu tam duñ ko mën a waxe noonu mu doon loo xam ne day daj mën naa am nag ñàkk gu suuf di ñàkk lekk yaramu nit mën naa doon teraanga ju ko yàlla teral mën na koo doon li tax ñu jàpp ne mën na koo doon it mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yonente yi suuf du lekk seen yaram nga xam ne kon day mel ne xeetu jagle la goo xam ne ñoom ñépp moom jagleel nañ leen ko muy suuf ñàkk lekk seen yaram kon mel na ne loolu teraanga lay doon yoo xam ne yàlla da leen ko terale waaye duñ ci déggee ne ci ñoom rek la yem duñ ci déggee ne ci ñoom rek la yem waaye ñoom ñépp moom suuf du lekk seen yaram loolu teraanga la duñ teral yonent yépp waaye firiwut nag ne keneen tam du am loolu firiwut ne itam képp ku suuf lekkut yaramam rek teraanga la moom itam ndax it mel na ne sax na ñoo xam ne suuf lekkul seen yaram te jàppewuñ leen ñu yàlla teral jàppewuñ leen ndax xamuñ leen woon ci ñu nekk ci diine ju wér ji yàlla bëgg ku ca nekk kooka nag bu suuf lekkul yaram mi tam du tax ñu mën a jàpp ne teraanga ju ko yàlla defal kon daal mën naa doon teraanga waaye duñ ci mën a sukkandiku ba ne képp ku mu am ci moom rek teraanga la ci moom wala képp ku mu am ci moom rek ku taxe la duñ mën a wax it ne ku mu amul ci moom rek loolu moom moo gën a sori mooy képp ku suuf di lekk yaramam rek ñu ne dafa texewut kon moom daanaka kenn du taxe
ndax wóor na ne moom ñi ëpp ci nit ñi suuf day lekk seen yaram ndax ni yàlla binde suuf ak ni binde yaramu nit ak la ca nekk loolu lay jur buñ jëflantee diir bu yàgg rek la muy jur mooy yaram wi day seey lépp lu ca nekkoon bu àggee ci benn diir bi rek day seey sëriñ Cheikh. kii mu ne alal yi nga xam ne duwaan da koy jël ci lenn ci nit ñi su toogee ab diir di ko jaayaat mu ne ndax su koy jaay yow am nga sañ-sañu dem jënd ko. waaw bu fekkee ci yoon la ko jële woon moom xam nga yoon muy kilifteef léeg-léeg dana sañ a jël alali nit dana ko sañ a jël bu ko jëlee dana ko sañ a jaay bu ko jaayee itam danañ ko sañ a jënd ku ko jënd lam jënd sañ na ko jënd loolu moo xam douane la moo xam leneen la douane mën na koo def ndax lu ci bari yu mel noonu bor moo koy waral ku am bor war a fay te nanguwut a fay wala amut lu mu fayee lu bokkut ak alal ji ñu jël alal ja jaay ko fay ci borom bu desee ñu delloo ko la des kon ka sañ a jaay buy jaay sañ ngaa jënd yow sañ ngaa jënd te douane li muy jël di ko jaay ci foofa lay dugg bu fekkee ci yoon la ko jëlee rek ci yoon wuñ tëral ca la ko jëlee bu ko jaayee dañ ko sañ jënd suñ Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ci góor mu julli ñaari rakkay fajar laataay ñuy noddu xëy na noddu gu mu julli jub noddu salaatu nee na bu ñu noddee ba noppi rek mu daal di julli suba ci sansa. lu jiitu nodd day lii cosaan mooy li jiitu nodd fajar jotagut kon ku julli itam lu mu julli moom du mën a tudde fajar ndax fajar jotut fajar aw waxtu la woo xam ne nodd moo yëgle ne dugg na nodd day yëgle ne waxtu sàngam dugg na julli sàngam julli fajar julli tusbaar julli takkusaan kon nodd googu fi waxtu yi duggee lañ ko war a defe bu fekkee loolaa am kon ku julli lu jiitu loola lam julli du ko mën a tudde fajar ndax fajar jotut kon ku bëgg a julli fajar day bàyyi bañ nodd ba noppi bu fekkee nag xamal na boppam waxtu yi wóor na ko ne waxtu yi dugg na xëy na kii nodd yeex a nodd boobaa kon waxtu yi dugg na ndax nodd gi du caaginu nodd gee tax waxtu yu tàmbali waaye nodd gi day yëgle waxtu yi kii koy yëgle nag mën naa juum moom wala mën naa am gàllankoor ba waxtu yi dugg ba noppi xelam door caa dem ku mu wóor ne dugg na kooku moom mën naa julli waaye bu fekkee ci nodd ngay sukkandiku yow ngir xam waxtu yi kon waroo julli lu jiitu nodd ndax boo jullee kon day mel ne dangaa julli te waxtu yu jotut te fajar moom jullik fajar ak jullik suba yépp seen waxtu ci biir bu fajar jotee ba noppi lay doon kon bu fajar jotee ba noppi ci la nit ki door a julli li ñuy tuddee fajar te mooy li dul farata rek ñaar rakk yi dul farata tey jiitu bu noppee julli ñaar rakk yi farata ñu koy tuddee suba waaye nag bu waxtu yu jotul moom lam julli du mën a tudd du mën a doon jullik fajar moo xam lu muy doon leen waa doon jullik fajar moom suñu Cheikh. kii moom dafa ne dafa ànd ak imaam di julli imaam bi nag dafa yurutoon am njàpp bi mu demee ba ci rakkab ñaareel bi mu yëg ne moom jàpput mu ne ndax bu imaam bi daggee julli gi moom mi day continuer ak julleem wala day baama kon li mu jot a ànd ak imaam bi ndax xam na ne yurutoon am njàpp booba. waaye ilimaan dañ naan bu fekkee dafa dugg ci julli te ba mu cee dugg yorul njàpp waaye nag yëgu ko mooy daa fàtte daa jàpp ne dafa jàpp ne yor nam njàpp ba tàmbulee julli ba ca biir mu fàttali ko ne yorutum njàpp kon moom daa war a génn moom dem jàppi waaye ñi topp ci ginnaawam nag seen julli yàquwut mën naa wut ku ko wuutu àggale jiite ñu topp ci ginnaawam bu ko defut sax moom ñi fi des sañ nañoo jañ kenn rek mu dem ci kanam moom it àggaleel leen ñu topp ci ginnaawam bu ci loolu lépp amut itam kenn ku ne àggaleel boppam waaye daal seen julli moom yàquwut ilimaan la julleem yàqu
bu julleem yàqoo nag moom day génn, waaye ñi fi des mën nañoo jiital kenn ñu bokk àggale. buñ ko defutit kenn ku ne mën naa àggaleel boppam, waaye seen julli moom du yàqoo ci noonu sëñ Cheikh. kii nee na benn waaye ngi nii boo xam ne dafa sangiwu may am na soxna, mu am nag doom joo xam ne juddoowul ci sëy ak ay doom yoo xam ne ci sëy lañu juddoo. bi yàlla dogalee mu génn àddina, nee na doom yi juddoo ci yoon ne kii kat doom yi njaalo la kon du doon wurta doon. nee na imaam ba nga xam ni nag wala ka doon séddale miraas mi dafa wax ne su fekkoon ne dañoo jëfandikoo sharia kon mooy yéen du ngeen judd, ndax kon dañ koy rey laata ngeen di judd daal. imaam boobu mooy ilimaan lan noonu ilimaan lan la li fi nekk la ñuy àtte, kenn du àtte li fi waroon a nekk. li fi nekk la ñuy àtte, li fi nekk mooy ñi ngi nii di dund, ñi ngi nii di dund, seen baay jóge fi, ñi nga xam ne doomi yoon lañ ñi ngi nii di dund, seen baay jóge fi, dañ koy doon. ku dul doomi yoon moom it du doon. loolu rek la li fi nekk la ñuy àtte, waaye lu waroon a am kenn du ko àtte, li am la ñuy àtte. kon kenn du wax ne yéen waru leen woon a judd, loolu leen bëgg a wax yéen waru leen woon a judd. buñ doxaloon buñ tegoon seen baay lañ ko war a teg, yéen ñi du ngeen judd ba naan da ngeen di doon. loolu kenn àttalewu ko. li am la ñuy àtte, waaye duñu àtte lu waroon a am. sëñ Cheikh. jërëjëf Serigne Cheikhouna. kii mu ne bu fekkee dafa am boroom kër boo xam ne dafa lànk bañ a dundal soxnaam te fekk mën na ko, mu ne ko loolu lu ci sharia indi ci mën koo lijjanti, nu sharia lijjanti loolu daal. waaw ku mën a defal soxnaam lim ko war a defal te bañ ko koo defal, soxna si sañ naa dem ca yoon boole ko bu ko boolee yoon sañ nañoo wañ loxoom di jël ci alalam di ko jox soxna si loo xam ne moo tolloog lam ko war a yore te tolloog man-manam. loolu sañ na ko. bu loolu amut it soxna si bu demee ba munta muñ it sañ naa ñaan baatam ndax boroom këram da ko mën a yor te nangu koo yor. bu ko nanguwut a may baatam ba tey mën naa demaat ca yoon tas sëy bi, sañ naa demaat ca yoon. kon yoon sañ naa wañ loxoom di jël ci alalam di jox soxna si. bu loolu amut itam bu soxna si munta muñ it bu demee ca yoon sañ naa tas sëy bi mu jeex, ku nekk dem. waaye lim def moom, lim mënal soxnaam ba noppi bañ koo def, loolu moom ak tooñ la koo xam ne tooñ na ko, bàkkaar la bu digganteem ak yàlla, tooñ gum tooñ soxna si bu ko munta muñ sañ naa ñaan baatam. bu ñaanee mu may ko baax na, bu ko may itam mu dem ci sañ naa dem ci yoon moom sañ naa tas sëy bi te du ci mën dara. suñu Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ci góor mu julli witar te fekk moom fas yéene naa jugaat ci guddi gi ngir naafila, ginnaaw kon jugaat na ci guddi gi ndax day baamuwaati witar ji wala du ko jar? waaw, julli guddi moom yonent bi dafa wax ne julli yi ngeen di julli ci guddi gi ga cay mujj na nekk witr. kon nit ki lu mën di julli woon na ba julli witr, ginnaaw bi mu bëgg a julliwaat, bu ko soobee mu julliwaat, waaye saa buy noppiwaat tam nag na mujje witr. kon julli gi mu mujje julli ci guddi gi daal mu jiitu fajar na doon witr, moo xam njëkkoon na koo def ba noppi di julliwaat, moo xam njëkku ko woon a def. sëñ Cheikh. kii mu ne yére bu am sobe bu fekkee dañ koo fóotee ci machine à laver yi ndax dina set, dana laab wala déet? xam naa daa jublu machine à laver yi nga xam ne du am ndox, yi nga xam ne vapeur la, yi nga xam ne vapeur bi lay kii, moom du am ndox waaye dana setal li muy fóot.
xëy na loolu lay jublu waaye jëmmi sobe rek li ko mën a dindi dañoo wax ne daa am ñu wax ne mooy ndox mi mën a jàpp ndox mi mën a jàppe man koo sangoo ndox mu mel noonu moo mën a dindi sobe am ñu ne na doon lu nuru ndox rek du doon ndox mbaa mu nuru ndox luy yol mooy luy daw nii rek moo xam mel na ne ndox mi ñu mën a jàppee wala ñu mën koo sangoo moo xam melu ni ndax solo si mooy na sobe si dañ rek am ñu ne sax lu ko dindi lu mën di doon donte sax du ndox donte du lu nuru ndox sax boobaa ña wax loola ñoom kon machine à laver boo xam ne vapeur lay kiye dana ko man nga xam ne day xëcc sobe si ba mu deñ waaye du am ndox muñ ciy laal yooyu nag wuute la goo xam ne dañ ay wuute la waaye li gën a wér daal nga xam ne ku ko def moom ñépp nangu nañ ne sobe si dañ na mooy ndox moo xam ne mën nañ caa jàpp ndox moo xam ne mën nañ caa sangu ku ko dindee sobe moom ñépp nangu nañ ne sobe sa dañ na ku ko dindee neneen nag am na ñu koy nangu ak ñu ko dul nangu li ñépp nangu nag def ko mooy li gën a wóor sëñ Cheikh. kii mu ne benn waay dafa kooru ngàtt nga nee na am ku ko laaj ne ko ndax dangaa woor mu ne déedéet ngir bañ a gisal mu ne ndax loolu mu wax dañ koy jàppe wax lu dul dëgg wala déet. waxul dul dëgg la ñoom ci na war na ba nag ne warut koy wax lu dul dëgg la jaru ko itam nag jaru ko gistal moom ak jublu la du caageenu nit ñi buñ xamee ne yaa ngi def dara rek gistal la déedéet waaye boo leen ko xamalee yow te jublu ko loolu mooy gistal waaye seenu xam ko rek du ne mooy tax mu doon gistal waaye boo ko jubloo yow nga xam ne ngir ñu xam koo tax nga def ko loola mooy gistal waaye yow da ngaa woor sa koor rek waxoo kenn dara kenn la laaj ndax da ngaa woor xëy na boo bañee mu siiw man nga ko wax ndànk wala man de tey damaa xaw a kii rek wala yu mel noonu waaw waaye nag wóoruma te wóor moom wax dëgg yàlla wax lu amut la te jaru ko it nag jaru ko ndax boo ko waxee li amit du doon gistal mooy kii def dara ngir leneen lu dul yàlla waaye moom bi nga koy def loolu taxutoon mu def ko nit a ko laaj mu tontu ko rek loolu dara newul sëñ Cheikh. kii mu ne yenn jëf yi nga xam ne dañ koy baaxoo di def suñu biir ndax bu ko nit ci defee te yéenewu mën naa nekk ak jaamu yàlla lu mel nit am soxla nga fajal ko rek nga xam ne yow yéenewu ci dara ndax mën naa nekk ak jaamu yàlla wala déet. waaw xam naa man nag yéene moom yéene daf mel ni ñu bari li ñu koy jàppee mën na ko bañ a doon ndax dañu jàpp ne yéene moom da nga ko war a wax rek ci sama xel wax ci sama xel waaye yéene mooy jublu rek bu dee yow li nga koy dimbalee nii li tax nga dimbale ko mooy li yàlla digle ku dimbale nit moo tax nga digle ko yéene nga mu doon ak jaamu yàlla mooy yéene ngaa def ndigalul yàlla te loolu mooy jaamu yàlla kon yéene buñ ko takkut ci ay wax yu ñuy wax ci xel wala ci làmmiñ yomb na daal ndax ak jublu la rek nit ki bi muy dem di dimbale kii la tax mu dimbale ko mooy li yàlla digle ko dimbale ko aju woon dimbal kooku yéene na bu waxut dara ci xelam waxut dara ci làmmiñu itam yéene na bu fekkee dara nag nekkul ci xelam jamono yi muy def loolu da ko def nii rek wala mu def ko ngir yeneen sama leneen daal loo xam ne duggalu ci yàlla santaane bi yàlla teewut ci xelam bi muy def loolu la ñuy mën a jàppe ne kon àndut ak yéene waaye yéene daal yomb na du caaginu nit ki day wax dara ci xelam rek mu dara doon lam yéene waaye ba muy def rek la ko tax di def loola mooy lam jublu rek loola mooy yéeneem sëñ Cheikh. kii mu ne dafa doon tukki ba ñibbisiwaat fi mu dëkk nee na bi mu ñibbisi nag yoon wi am na ay julli yu ko raw fekk mi ngi ci yoon wi di ñibbisi
mu ne julli yooyu ku raw ci yoon yi nu mu koy fayee xam naa da bëgg ba xam ndax da koy matal wala da koy wàññi. julli moom dañ naan diggante tukki ak ñàkk a tukki julli gi waxtu wam lay ware nam la fekkee woon rek boo koy fay itam da nga koy fayee na nga xam ne boo ko doon def ci waxtoom noonu nga koy defe kon mooy bi nga nekkee ci tukki sañ a wàññi diir boobu nga sañ a wàññi boo amee loo ci julliwut boo ñibbi woon ba àgg fa nga dëkk itam di fay loolee ngay fay te ba nga ko waree julli yaa ngi ci tukki bi boo ñibbee itam da nga ko sañ a wàññi booy fay safaan bi ku am lum julliwutoon bi mu laata jógee këram dem ba àgg fu mu sañ a wàññee bëgg a fay la ko rawoon ba mu nekkee këram da koy matal ndax ba mu koy raw bu ko ci julli woon da koy matal ki nga xam ne itam day ñibbi si moom it li ko raw ci yoon wi bu ko doon julli ci yoon wi da koy wàññi kon bu agsee di ko fay itam sañ na ko wàññi sañ Cheikh. kii mu ne dafa juum dog laata aaru dog di jot waaye nee na bëriwul ndax na ñetti minute rek la wala jigéen joo xam ne dafa gis baax laata aaru dog di jot lu jiitu juróomi minute képp ndax loolu day jeexita ci koor gi wala déet. ah moom nag koor gi moom mooy bi fajar jotee ba jant fenk ba jant so diggante boobu lu ci manqué lu mu tuur rek du bëccëg bi ñu war a woor kon lu ci manqué lu mu tuur rek moom du nit ki amut bëccëg boobu kon duñ ci xool li ci des bari naag bariwut na xam ne rek daal amul chance su am bis boobu rek moo xam daa juum moo xam ngànt ko dab loo xam ne lu mel ne gis mbaax nga xam ne bis boobu moom du bokk ci bisi kooram rek da koy fay sëñ Cheikh. kii mu ne dafa sàcc alali jàmbur wala alali ay nit ñëw di ko dépassé ci loo xam ne lu baax la ñëw tabaxe ko jàkka wala mu tabaxe ko daara wala yu mel noonu mu ne luy àtteeb lislaam ci jëf jooju. àtte bi de bu dee ci nit ñi mu tabaxal jàkka ji wala daara ji moom ñoom mën nañ koo jëfandikoo waaye moom it la nga xam da koo sàcc moom bu xamee borom da ko war a delloo borom bu ko mayoon keneen it du tee moom amel na borom àq jooju da ko war a delloo bu ci tabaxoon jàkke it nit ñi ñoom mën nañoo julli ci jàkke ji waaye teewut daa war a fay moom borom bu dee mën naa àgg ci moom da koy fay bu munta àgg ci moom nag te bëgg a tuub te xamutut kan la yu mel noonu alal ju léwut ju mën doon rek bu fekkee munta xamati kan moo ko moom te bëgg naa tuub daa war a tàqalikook alal ja tàqalikook moom nag mooy dugal ko ci bunt yu mel nii def ko ci loo xam ne ñépp a koy jariñoo rawatina ñi aajowoo ndimbal loolu sax moo gënoon jox ko rek ñi aajowoo ndimbal rek waaye moom du ca mën a tudd nag ay saraxeek ay jëf yu baax ak yooyu yëpp du ko ci mën a tudd ndax moomu ko nit ki bu yoree lu lewut ci moom moomut loola nit nag lu moomut mënu caa def yooyu yëpp ñuy wax lam ca mën a def kay mooy tàqalikook moom ni muy tàqalikook moom nag mooy delloo ko yàlla mooy dugal ko ci bunt yu mel noonu sëñ Cheikh. kii mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa dégg imaam bi di xutba ci bisub ajuma mu wax loo xam ne xëy na xaw na koo dugg ba tax mu wax laa xawla wala quwwata illa billah wala mu ne subhanallah wala mu ne allahu akbar wala laa ilaha illa baat yu mel noonu daal mu ne ndax wax jooju day dugg ci wax ji ñuy tere ci biir jamono xutba. waaw bu dee lum jublu la day lum jublu nga xam moo ko tey bu ko teyee moom dañ ko koy tere am na yoo xam ne nit du ko tey léeg-léeg lim dégg rek moo tax mu wax genn kàddu nit lu mu tey itam kenn du ko jàppe waaye lu mu tey moom dañ ko koy tere bu ilimaan di xutba moom wax ju nit di tey duñ ko may mooy wax joo xam ne rek ilimaan la cay tontu ilimaan a wax ak moom mu koy tontu wala ilimaan wax ak mbooloo mi sàkku ñu tontu ko mu tontu ko waaye lu génn loolu rek da ko war a moytu
da ko war a moytu ak lu mu baax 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 da ko war a moytu xanaa lu mel ne ilimaan tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loola dara du ca nekk waaye lu génn yooye moom day bokk ci li ñuy tere sëñ Cheikh. kii mu ne koo xam ne dafa fàttaliku ci bisu ba altine ci misaal ne moom kat tusbaar yi samedi bi passé julliwu ko mu ne kon julli yi mu jot a julli ci diggante bi luy ab àtteem. lu di àtte mooy julli na leen ba noppi rek julli gi mu jullitoon rek lay fay mooy ko am julli gu ko faat gu mu julliwut ba dem ay fan yoo xam ne mu ngi doon julli ya topp ba ay fan mu fàttali ko ne moom julliwutoon julli sàngam kat te bis sàngam julli googa rek lay fay julli googa rek lay fay sëñ Cheikh. kii mu ne benn fonctionnaire la boo xam ne dafa génn àddina mu ne waaye ay waa këram daal ñi ngi jël salaire am te ci turam lañ koy jële mu ne ndax loolu dina dagan wala déet. ah daganul kay salaire bi liggéey ab liggéey lañ ciy fay ab liggéey salaire ak pay la ak pay nag nit ki day def dara ñu di ko fay ginnaaw nit ki moom dundatul kon defatul loola kon ku fexe ba jot loola mooy jël na alal ci lu dul àq jëfandikoo na alal ci lu dul yoon loolu sañuñ koo def ku fi jóge nag bu doon fonctionnaire ci misaal am na yoo xam ne moom dañ koo warlul loola du ak pay nekkatul ak pay waaye lu ñuy jox ak njabootam la loolu bokkut ak pay gi loola moom dañ leen koy jox dañuy lijjanti ba jot ci waaye jëmmi pay gi nag moom bu fi jógee rek dañoo war a yëgle ne jóge na fi ba lañ ko doon fay ñu bañ ko joxat bu fekkee am na diggante buñ ko yónnee biñ leen koy laata wax wala bi ñu laata noppi ci yëf yi daal dañoo war a dajal loolu lépp dem ne leen lii kat daa ñëw ginnaawam te fekk na mu jóge fi ba noppi ndax moomuñ ko fay gi moom ab liggéey lañ ciy fay te ka doon liggéey nekkatu fi bay liggéey pension nag mooy li ñuy jagleel ak njabootam nag loolu meneen mbir la moo xam ne moom ñoo ko moom dañ koy lijjanti jot ci moom di ko jëfandikoo mu doon lu lew ci ñoom sëñ Cheikh. kii nee na benn waay la boo xam ne courant bi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci kër gi day def ay pexe ba du fay facture wala boog li mu war a fay dëgg-dëgg dana fexe ba mu wàññeeku mu ne ndax waa kër gi nga xam ne ñooy bokk ak moom di jëfandikoo courant boobu ñooy bokk ak moom bakkaar boobu wala déet fekkee bakkaar am na ci. bakkaar kay am na ci moom mi ko def kay am na ci bakkaar ndax moom it li ñu waxoon léegi rek mooy jëfandikoo alali jàmbur ci lu dul yoon la jëfandikoo alali jàmbur ci lu dul yoon la mën nañ ko tudde sàcc mën nañ ko tudde wor yooyu daal lu ci gën a ñàng bu neexeen tudde ko ni waaye ci yooyu la dugg bu dee nag njabootam gi mu yilif moom seen yoon newu ci ndax mënuñ bu dee lu mel ne lii la lu mel ne électricité la mënuñ ko ñàkk a jëfandikoo ginnaaw ñu ngi ci kër gi moom mii fay nag bu defee ay tappale moom mbirum boppam la bu doon loo xam ne moom mën nañ caa bañ a boole seen bopp ñoom noonu la ñuy def waaye lu mel nii neexut a defee lu mel noonu bu dee luñ munta génne seen bopp la loola luñ leen ca topp bu dee luñ mën a génne seen bopp nag dañ ciy génne seen bopp ñoom bàyyee ko moom rek waaye buñ ci munta génne seen bopp nag moom rek moo koy gàddu suñu Cheikh. kii mu ne dama dégg yenn boroom xam-xam yi ñu ne baatub jigéen awra la nee na ma gis xale yu jigéen yi di bokk ci concours alxuraan yi di tari alxuraan mu ne luy àtteeg jëf ju jigéen jooju di def muy tari alxuraan ci kanam am mbooloo. baatub jigéen awra la day am na ñu koy wax waaye neexut a wutal cëslaay de neexut a wutal cëslaay borom xam-xam yu mag ñi daawuñ ko wax ñoom jiite ngéer yi daawuñ ko wax ñëpp ci borom xam-xam itam daawuñ ko wax kàddu jigéen awra daawuñ ko wax te liñ xam it jamono yonente bi ak ginnaawam yépp liñ xam
daa safaanoo ak loolu. jigéen ñi naka jekk dañ daan ne ci biir góor ñi di wax ak ñoom jamono yonente bi ak ginnaawam yépp kon kàddu jigéen du awra dëgg-dëgg. jigéen ak góor a ci yam itam nag daa am lu ñu leen tere ci wax waaye du càggeenu seen kàddu ci boppam dañ bañ mu yëkkatiku ñu koy dégg déedéet waaye dañ leen a tere waxiin yenn waxiin yi ak yenn wax yi niñ ko teree jigéen tam lañ ko teree góor niñ ko teree jigéen lañ ko teree góor. ci alxuraan yàlla dafa wax ne soxna yonente bi lay wax ne bu ngeen di wax bu leen di damm seeni baat ak di ko nooyal yenn anam yi daal am na waxin yoo xam ne daanaka ku jubadi moo koy waxee xeeti waxin yooyu lay bañ wala waxin woo xam ne boo ko waxee mën naa tax ba ku jubadi am lu mu foog ci yow ba am lu muy bëgg ci yow wala am lu muy jéem ci yow loolu la yàlla tere. yaa nisaa annabiyyi lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytunna fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa de leen wax ju yiw wax ju yiw lañ digal góor moom lañ digal jigéen kon mbiri kàddu gi doon awra moom wax dëgg yàlla amut ginnaaw du awra nag kon sañ naa wax ju yiw jàng alxuraan wax ju yiw la ni ko góor sañe noonu la ko jigéen sañe liñ ko tere rek te xëy na bu dee wàllu googu jigéen moo koy man mooy waxiin wow bu ko waxee man naa nu muy dammee baatam nu muy nooyale baatam nu muy waxiin daal boo xam ne mën naa tax ba ku jubadi di am lu muy xalaat ci moom wala lu muy bëgg ci moom loolu lañ koy tere waaye jëmmi kàddu gi rek moom du awra suñu cheikh. jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud kon moom la ñu àndaloon ci laaj yi nga xam ne moo rotoon tey ci jotaay bi nga xam ne mooy ñeenteelu jotaayu fatwa bi tey mooy bi ci mujj incha allah ci kooru ren gi ñu ngi koy sant bu baax kon ñu bàyyi ko mu tàggoo incha allah. waaw xanaa di sant rek ak di gërëm waa Muqaddamatul Xidma ak bokk yi ànd ak noonu ci jotaay yi yépp rek di jéggulu itam nag di jéggulu lépp loo xam ne rëcc la ci wax yi nii wax moo xam fii la moo xam feneen la moo xam ren la moo xam lu jiitu ren la loolu moom mënta ñàkk jéggulu ci lu mel noonu mënta ñàkk ndax mënta ñàkk ay rëcc yu ci am waaye ñu xam ne rek lu wér rek lan jubloo wax lu baax lan jubloo wax jubluunoo wax luy neex kenn jubluunoo waxit luy naqari kenn jubluunoo bégloo kenn jubluunoo merloo kenn noo ngi ñaan yàlla kon li ñaanoon rek mu nangul na sunu koor te fekkeloo waat nu ko ay yoon ci ak wér aku tal wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay jërëjëf Serigne Cheikhouna yal na yàlla fay la te barkeel yëngu yi te doolil xéwal ak jàmm kon ñu bàyyi Serigne Abdou Lahad bu ko defee moo àggale des ci liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacké mu sëriñ Abdoul Wadoud ci waxtaan wu am solo bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant tamit boroom xam-xam yi nga xam ne jaaroon nañu fi ñoom ñëpp ci bi koor gi tàmbalee ba léegi li ko dalee ca bis bu njëkk ba bisu tay bi moo xam ñi nga xam ne ay mawduxaat ay mawdux lañ doon
waxtaane ak ñi nga xam ne ay bind lañ doon joxe ak jataay fatawaa yi nga xam ne moom la sëñ Seexuna doon junj ñu ci bëri ñu ngi ci jataay bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm. tey jii nag ni ko daayira Muxaddamatul Xidma di baaxoo defee incha allah di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ci atum 1446 ni ñu ñaane woon yàlla sunu borom ci tàmbali bi ñaanoon ko mottali yàlla nañu ko yàlla defal tamit ñu fekk ko déwén te ànd ak tal bi barakati xaadim rasul. tey jii di bis bi nga xam ne bu fekkee ne séntu nañu weer wi mu feeñ xam nga ne mooy bis bi mujj ci la ñuy tëj liggéey bi yàlla dogalee nag gisuñ ko it incha allah suba jataay bi day amaat iftaar yi tamit muy ndog yi day am waaye tey jii daal mooy bis bu mag bi nga xam ne ci la ñu jagleel yenn kilifa yi kilifa gu mag gi tamit Cheikh Mouhamadul Muntaxa at mu jot ni mu ko baaxee defee yabal fi rakkam ji di sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Abdul Xaadir mu fiy ñëw di joxe waxtaan wu am solo woo xam ne ci kàddu sëriñ bi la koy waxee muy woo xam ne bokk yépp dañ koy xaar di ko taaxirlu incha allah teew na ci jataay bi moom dana jël kàddu mooy tëj waxtaan wi waaye lu jiitu loolu kàddu sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne moo jiite liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma mooy jàll mu jox kàddoomi sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtaar mooy yëkkati kàddu gi su noppee ñu jébbal kàddu gi sëriñ bi kon Cheikh Abdul Ahad bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne moo jiite daairatu Muxaddamatul Xidma daairatu Muxaddamatul Xidma nag mooy daaira bi nga xam ne mi ngi sosu ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci gane àddina ak Sayyiduna Isa ci ndigalul Cheikh Saalihu Mbakke li ko taxoon a jógit doonoon setal ak nos jumaa ju mag ji di jumaay Tuubaa ak sonne tasaare xam-xam lislaam yi ak njàngalem Seexul Xadiim ak tàggat ak jëmbat ci nit ñi jikkoy diine yi nga xam ne mooy makaarimul axlaaq waaye tàmbalee ko ci mboolem ay ndaw yi nga xam ne ñoo bokk ci daayira boobu bokk na ci yi nga xam ne daayira bi daf koy taxaw it niñ ko waxe léegi mooy setuk barab bii ci loolu sàkkal nañ ko juróom-ñaari bis yi nga xam ne moo nekk ci semaine bi yépp bis mu ne am na kuréel boo xam ne dañuy xëy si buub ko ba mu set ñu raxas ko ba mu set lu ñu fi wat a fëgg ñu fëgg ko waaye itam bokk na ci mooy nos doxin yi nga xam ne moom lañ fiy doxale ba lépp méngoo ak doxin wi nga xam ne barab bi laaj na ko ci julli yi ci xew-xew yi fi am ak mbooleem loo xam ne rek barab bi yelloo na ko ci worma ak teranga waaye ci ak cet ak ak sàmm naka noonu it ci seen loxo la sëriñ bi teg nosub barab yi njëkk yi nga xam ne moo nekk nii ci penku jumaa ji ak morgue bi mu àndal waaye itam nosub barab bële nga xam ne mooy albaqiya ak lépp lu ca aju mu bokk ci seenu liggéey it di nos ak a taxawal iftaar maanaam dog yi nga xam ne moom la ñuy def ci weeru koor gi te di ko def ci jumaa ju mag ji te tey jii di bis bi nga xam ne moom lañ ko fas yéene tëj insha allahu taala ni ko sëriñ Abdul Ahad waxe léegi te kilifa gi nga xam ne moo fi teewal cheikh Mouhamadul Muntaqa di as cheikh Mouhamadul Moustapha moom cheikh Abdul Xaadir nekk nii toog ñu war koo jox kàddu gi léegi
waaye bokk na ci itam muy bokk ci mépp mbir moo xam ne njariñul yoon wi mi nga ca te ñu am ndigal ci ànd ca liggéey boobee daayiratu Muxaddamatul Xidma dana bokk ca loolee. yooyu nag ay taxawaay la yu bari waaye lu ci mën di doon nag day bàyyi ko ci ndigalul kilifa gu mag gi. weeru koor wi ñu nekk nag amal nañ ci ab lim ci ay waxtaani diine yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko daan taxawal ginnaaw jullit taksaan gu ne ci jumaa ju mag jii di jumaay Tuubaa mbooloo mu bari itam daan ko teewee daan ci jariñu muy ay duruus ni ko sëñ Abdul Ahad waxee léegi ci wàllu diine ak wàllu doxinu nit ki maanaam yàllu yaram waaye it ñu jublu ci jëmbët jikkoy lislaam yu tedd yi ak dëgëral yëg-yëgu diine ci nit ñi ak pas-pasub diine waaye ak taalibe gu rafet. ci biir loolu nag waxtaan yooyu jottali ko nañ ci lu toll ci fukk ak juróom-ñett ci ay mawduwaat mooy ay thèmes yoo xam ne day dëppoo ak jamono te njariñul jullit ñi nekk ci njariñul taalibe yi nekk ci. naka noonu itam juróom-ñetti duruus ak ñeenti fatawa. waxtaan yooyu nag ñi ko doon amal ay mbooloo la ci boroom xam-xam ak kilifa yi nga xam ne ñoo ko doon taxawee mooy boroom xam-xam yi yoon wi ak kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom la ñu santoon loolu ñoom ñépp ku ci nekk ñëw na indi xam-xam bu bari indi ay laabire yu am njariñ kon nag yal na nu leen yàlla fayal ci barkeb Cheikhul Xadim te fay leen ngeen ji fay. ñuy jeexale kàddu yi nag ci ak cant ak ñaan jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am di ñaan sun borom mu sàmm ko te wattu ko waaye di santit kilifa gu tedd gii nga xam ne tey jii moom lay yabal muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ngir mu ñëw tëj ci liggéey bii. nañuy sant it kilifa ga mu yabaloon ca ubbite ga muy Serigne Mouhamadou Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadil. kon nag ñi ngi sant yàlla bi mu ñu barkeelee ci tàmbali bi waaye di santaat yàlla ci barkeel gii mu ñuy barkeel itam ci tëjtali waaye di sant képp koo xam ne ci lu jege ak lu sori moo jàpp nga ci liggéey bii moo xam da nga cee jàpp ci sa alal wala nga jàpp ci sa xam-xam wala nga jàpp ci sa man-man ak lépp lu mu mën a doon rek maddiyan wa maaliyan wa maanawiyan kum ci mën a doon moo xam nga nekk ci biir réew mi moo xam nga nekk ci bitim réew ñoo ngi ñaan sun borom fay la ci ngën ji fay. di santit mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon jàllale waxtaan yi ba adduna bépp di ci mën a jariñu waaye di santit ñi nga xam ne ñoo ko daan teewee rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ko daan taxawee di ñaan sun borom tabaraka wa taala mu dugal leen ci waxi Sëriñ Tuubaa ju tedd ji muy wax ne waqdi xawaaija allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu ak ci waxam jamuy wax ne inna allazina saarau li xidmati fa lahum addiyaaru wastal janna wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtaar ci ni mu tënkee liggéey bi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma doon na ko def ak yi nga xam ne sëriñ bi dénk na leen ko moo xam yi nga xam ne dañoo aju ci biir jumaa ji muy entretien bi ak sàmm worma ji ak taxaw gi ñuy taxawu barab yi njëkk yi ak barabu baqee bi ak yeneen liggéey yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi leen koy liggéeyloo moo xam ci biir comité d'organisation wala ci taxawaay yi nga xam ne taxawaay yu ko sëriñ bi di sant la ak cant gi nga xam ne sant na ko kilifa yi nga xam ne teew nañu fi ak ñi nga xam ne doon nañ def waxtaan yi ak ñi nga xam ne doon nañu topp rawatina it jumtuwaayu tas xibaar yi nga xam ne doon nañ ko jàllale